tey jile ci talaata ji yam ak fanweeri fan ak benn kii di Djibril Mbaye Fall ñu koy naan Bril Fight Fo ak Dieynaba Balde jàkkaarloo nañu ak juge bi fële ca tribunal des flagrants délits bu Dakar ginnaaw bi mu janoo ak juge bi le moom mi di Dieynaba Balde dafa daal di jéggalu xamle jëf ji mu jëf tayu ko li ko ci dugal rek moom moo di fiiraange waaye jubluwu ci woon lenn loo xam ne lu bon la wala luy yàq deru doomi aadama bi moom Dieynaba Balde xamle ni sàccul benn yoon téléphone kii di Djibril Mbaye ñu gën ko xam ci Bril Fight Fo waaye li mu jublu woon ci jël téléphone am yooyu le mooy vérifier liñ ko doon wax ne ko kii di Djibril Mbaye dafay dund ak yow infidélité loolu la bëggoon a vérifier ndax dëgg la am déet di ci ut ay preuve niki noonu bi ma jotee ci téléphone kii di Djibril Mbaye Fall di Bril Fight Fo vérifier naa ba gis ne daan na jokkoo ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak man ci noonu laa jël ay capture ci yooyu le appel ak message yi muy seq ak ñooñu le ma daal di koy envoyé ci sama téléphone waaye envoyé ma ko benn nit moom Djibril Mbaye ci boppam laa ko envoyé ak sama WhatsApp man mi nga xam ne maa moom sama téléphone ci noonu laa jël lépp loo xam ne téléphone am la ma dëggate ko yàqate ko toj ko ba fii ñuy wax ak yéen téléphone yooyu kenn mënu cee teg bët lu jëm nag ci li nga xam ne moom mooy seen YouTube yi mu doon jël ci Bril Fight Fo doon supprimer yenn ci ay contenu am yooyu yëpp dafa daal di jégalu xam ne ni defu ko ngiruk tayeef waaye fiiraange kottu moo ko dugal ci jëf ji ni mel moom Dieynaba Balde mile janoo ak juge bi nga xam ne moo nekk ci tribunal des flagrants délits kàddu yooyu la jot a yëkkati bi nga xamee ne laaj nañu ko ay question mu daal di tontu ci loolu le ñu leen di joxaat dig daje ci yeneen jotaayu